Waaw, dëgg la, maa ngi sant yàlla bu baax, kontaan naa trop sax, dëgg, wax dëgg. Xam nga loo gis rek, jàmm loo ko jëndee jar na ko, jàmm loo ko jëndee jar na ko. Gis nga yaa ngi ma naan salaamaaleykum, lan laa la wax? Waaleykum salaam rahmatulah. Donc jàmm la ñuy wax rek, salaam mu dem ba bokk ci yenn tur yi nga xamante ni bii gën a màgg la. Gis nga sëriñ bi dafa am loo xamante ne ni bu xewee dafay laaj li tubaab naan recul, mooy maanaam ànd ak dal balaa ngay dogal wala balaa ngay wax wala balaa ngay def. Mbir mi bi mu xewee, dégg nga li ma ci wax ci waxtu yu njëkk yi. Xam nga ministre de la Santé moo njëkk a génnee benn communiqué le 7 avril la génnee benn communiqué. Ci communiqué bi, ci jeexitalu communiqué bi, si lay wax ne doomu Sénégal yi wàññiku ca biti réew seen i néew duñu mën a ñëwaat ci biir dëkk bi. Ñu commencé ci wax, ma ne leen loolu moom du lu rafet benn yoon, parce que sénégalais bu ne bu tukkee ak fu mu mën a ne ci àddina, bu sañoon bu génnee àddina ñu delloo si ko dëkkam, loolu moom mooy yéene. Bu ñu demee nag ba nga xamante ne bii situation bi am na muy feebar, mu di lu bees, muy mbas mi, muy lu bees loo xam ne lu bëri ci moom kenn xamu ko. Bu taxee nag ba kilifay réew mi jël dogal ne ku wàññiku ca biti réew sa néew kenn du ko delloo si, loolu ci dégg-dégg mun nañ koo dégg, mun nañ koo nangu. Wante nag bu ñu gëstoo ba gis ne mbas mii kat ku ci wàññiku sëb néew bu toogee juróom-benni waxtu wala ay fan yu néew, microbe ya virus ya ca newoon dañuy daal di dee ba nga xam ne doo mën a wàlle. Bu ñu demee nag ba ci jàngat ak gëstu ñu dem ba loolu feeñ ñu xam ko, buñ ko yeggee autorité bi daf ko war a nangu. Fi nga xam ne moo taxoon ma àddu mooy d'accorduma ci benn yoon bi nga xamante ni bii dañoo jël dogal ne ku wàññiku ca biti réew te COVID bi yóbbu la doo mën a ñëw. Xam nga loolu naataango ministre de la Santé, ministre des Affaires étrangères moo jël boobu dogal, doon leeral dogal bi naataangoom bu Santé jëloon wax ne ku wàññiku biti réew. Xam nga moom waxul COVID wala ñàkk COVID, maanaam ku fa gaañu rek biti réew moom ku fa gaañu doo ñëw. Moom mu ne ku gaañu biti réew bu dee COVID mënuñu la indi, bu dee leneen mun nga ñëw. Te loolu tam moom moo am, ñi nga xam ne leneen leneen yóbbu lu dul COVID ñooñu indi nañu seen i néew, denc nañu leen dëkk ba. Ñi COVID bi jël nag ñoom ñoo fi toog, mel ni nit ki mooy tànn feebar jàngoro ji koy rey. Te du loolu, moo tax xibaar bi bi mu jibee nit ñi commencé ci wax mu am ay kuréel yu sosu. Biñ ma seetee ci waaru kuréel yooyu dama leen ne maa ngi ci biir, wante nag man lii doxalin bi laa àndul. Doxalin bi laa àndul mooy lan? Doxalin bi mooy mbir la mu bees moo xamante ni bi ñu ngi ci jàngat, nañu ko dox, jàngat ko, set ci ñi nga xam ne dañ ci am xam-xam bu wér, ñu laaj leen, ñu gindiñu ci li nga xam ne moo concerné dundu virus bi ci yaramu nit koo xamante ni kii dafa wàññiku. Ak itam ni ñuy toppatoo fii néew, est ce que nit boo xamante ni bii noonu lañ la toppatoo fii, est ce que buñ la yóbboo dëkk ba am na risque yu baree bari pour nga mën a wàllaate? Parce que risque zéro gëmuma ko, mais est ce que bari na ay risque pour nga mën a wàllaate? Donc bi nga xamante ni feeñ na ci jàngat ne nit ku gaañu gën ngaa bari ay fan yu néew wala sax ay waxtu, ñu dem ba ñu neñu gën ngaa bari juróom-benni waxtu ca lay yem. Bu weesoo juróom-benni waxtu microbe ya virus ya yépp dañuy daal di dee ci yaramu nit ki wàññi ko. Ma ne kon jeex na, bu ko defee kilifa gi lañuy war a yeggee yii xibaar mu tëkkale ko ak xibaar yi nga xam ne moom la jëlee feneen. Bu ko defee mu gis ne ay borom xam-xam yoo xamante ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllu paj ak toppatoo mbiru bactériologie, ñoom ñoo joxe yii xalaat, ñii wax lii, ñee wax lee. Bu ko defee moom nag mu seet la ka doy mu dogal ko. Te buy seet loolu na seet nag na jàngat bu baax li nga xam ne moom moo ñu concerné ñun ñu ne fii biti réew. Te xam ne nag dogalu wax ne nañ fi des, loolu dëgg-dëgg dogal la boo xam ne bu ko jëlee dina gaañ ñu bëree bëri, te li muy yàq dana bari lool. Moo tax bi ñu ne dañuy dem ay affaire tribunal ak yooyu, ma ne ànduma si. Parce que ci wàllu gestion sax nga xam ne sunu liggéey loolu la, wàllu gestion di ngay gis ne yenn saay di nga am ay décision administrative yuy ñëw bañal la dara. Yow décision boobu da nga koy attaqué te doo ci dem tribunal, da ngay attaqué décision bi nga xam ne dafa ñëw sous forme d' arrêté, yenn saay mu nekk décret wala saay mu nekk leneen, da nga koy attaqué. Fi nga koy attaqué da ngay def un recours hiérarchique
autorité kilifa gi nga xamné mo jël dogal bi da ngay sét kilifa gi ko fété kaw kiko yilif mom ci bopam parce que kilifa go gis amna kiko yilif misal bi fi woné nako mi ay ministre ño wax sen kilifa moy président de la république mo ñew dindi dogal bob lolu motax ma leen jarul demander tribunal décision administrative la dañu koy attaquer au plan administratif dem ci ki nga xamantene moy sen kilifa fété len kaw dem joytu ci mom feñal ko niko li ñu la wax ne mom moy firnde ay argument yi ñu la jox ne ku covid ray ci biti rew buñ ko indé fi mën na walé lolu nekul voilà kayit yi ñu indi voilà gestu yi ñu ci def borom xam xam yi voilà liñ ci wax donc lolu buñ ko ko woné dana ko mëna jël mu tekkelé ko ak li nga xamné ay borom xam xamam ñi kay xelal té na ci biir rew mi lolu lañ ko wax bu tekkelé ñaari xalaat yoyu dana ci mëna jël dogal bo xamanteni bi dina sor intérêt national parce que lolu moy ndariñam mom lolu lañ koy doyé na sam rew mi na ar rew mi nako doxal nako jité kon bu ñaari xalaat wuté dina jël ñaari xalaat yi tekkelé len mëna jël ben dogal dogal bobu no bu koy jël da ci limu ci sét day bari xam nga nit ki génn adina amna fi ño xamné depuis biñu génné adina ba légui ñu ngi leen fi téy kenn dencagu leen té ëpp na ayu bëss té ñun aada wo nañu ku génn adina ñetti fan ñu sara xel aada wo nañu juroom ñetti fan ñu sara xel aada wo nañu ñen fukki guddi ñu sara xel ñi nga xamné génn nañu adina lu ñetti fan kenn deyu leen kenn robu leen ñetti fan ye jotna kenn sara xelu leen kenn ñaanalu leen juroom ñetti fan kenn ñaanalu leen ñen ñi ñu ngi yegg ci ñen fukki guddi soretuñu ko ci seeni neewa nga fi lolu lay lepp luko indi moy ñak dego ci wax ak tamit taxaw ci ben position rek ne duma bayyi motax ma doon wax demb ci conférence ci plateau biñ doon def ne man d'accorduma ci ñuy topanté ak nguur gi yoon parce que du yoon wi bax du fa ñu wara jaar dafa melni nga gis yoon wi nga bayiko dem ci ñal bi d'accorduma itam ak nguur gi nga xamné dafa naan xasna ba wax rek dotuma bayyi dedet wax nga rek nit da fay joom wa te fi gouvernement bi mo joom ñom ñoo wax ci seen argumentaire évoquer ben rapport OMS bu feñal ni ku gañu ci covid nangam ak nangam té lolu nekkul rapport bi nit ñi xol nañ ko dans tous les sens doko ci gis wa doko ci gis muy ben ñaarel bi itam moy lañu jël décision yi ñu jël ay document communiqué la waxna le ministre de la santé communiqué la def le 7 avril ministre des affaires étrangères conférence de presse la def ñu bind nak ay lettre circulaire yone ko seni collaborateur xam nga lolu mënu lo ci sukkunduku sax oyef na trop pour nga dem ci tribunal motax ki nga xamne mom lañu waron waxal dal moy président de la république xeyna demu ñu vers lui directement mais degluna te degg na li nga xamne mom la nit ñi wax kon ñu ci gëreem di ci sante ñi nga xamne def nañ ci ay jéego dem vers lui pour mëna wax ak mom xamal ko niko dogal bi ay jëwriñam jël dogal bu bo xamanteni bi dal limuy yak mo upp fouf lamuy defar kon ñu diko ci gëreem diko sante ci li nga xamne delu ci na ci lolu di gëreem itam di sante ñi nga xamne ñom ñoo gaddu won combat bi diko mené parce que yombul won pour nit ñi mëna taxaw yeen position yi diko défendre yombul aussi pour ñu meloon ni man nga xamne dañuy wax ne bëgg nañu suñu ay neew delu suñu neew dañoo wara delu te yamuñu won ci di wax lolu rek dañoo wax ay pour dañoo joxe ay proposition dañu ne neew bi nga xamantene bi da fay wañiko lo dantek wala fan wala principal bëgg ñu yobbu ko Touba wala ñu yobbu ko Ndar wala Casamance wala fenen neew bobu dañ koy yobbu te pourtant ay auto koy dar yobbu ko ni nga xamne non lañuy topato neew yoyu suñu neew yi nga xamne biti rew lañuy jugge ci poste frontière soit ci yoonu souf bi lañuy jaare neew bu jugge Gambie wala Mauritanie wala Mali wala fenen deug la du jël avion bari wul ci jël avion mais neew yi jugge biti rew avion lañuy ñëwé fañu poste frontière ba ñuy duggé fop lañ leen di escorter yobbu leen ñu dem suuli leen bo gisé li nga xamné mom lañ naron dépenser fi pour topato néwu covid yoy bayyi covid yi ñibi mo gën fouf parce que suñu ay néw nak ñun daawu ñu tok di xaar état di leen juñu leen topatol ñun ñoo leen daan topatol suñuy bop parce que nit ñi ñu ëpp ci ñun am nañu seen assurance bop wala ñu ngi bok ci ay daara wala daayira yo xamanteni ñi ñinga cey cotiser pour yalla téré bu li amé ci biir njabot gi assurance yi mëna jël en charge nit ñi délo leen dëkk ba yobbu leen ba fa nga xamne fa lañu bëgg ku leen forop dal président de la république ci xalaat bi mom and nañ ci ak mom ñu ngi koy gërëm diko sante bi nga xamne
éviter nañu ay procédures yu dul jeex parce que lima ci wax rek mo ci ne xam nañu bu baax ne même buñu démé ci procédure fenen ci biti réew mën nañ fa gagner mais bu d'accordul pour mu amal ko ci biir réew mi aussi ay choona kessa lay indi gënaaw nak déggone gënaaw ay jam li nga xamné mom lañ ko doon ñaan légui mom lañu bëggoon ñun am nañu ko moy na suñu néew yi fi mën ku nekk ñu yobbu la fa nga bëgg ñu denc la ñu yobbu la ci jam ak saram li ci dess moy na état bi jël nak ay mesuram na état bi jël ay mesuram li mu doon ragal né xeyna mën na am donte ne risque bu ndaw mo ci nek sax na def li nga xamne moy li mo done proposer moy les brigades spéciales yi nga xamne ñom ñoy topoto les néwu covid yi nga xamanteni dañuy joggé biti réew bu ñu yexé ñu mën leena def un traitement particulier escorter len yobul len ba nga xamne fa lañuy wara dem ñu denc len bu ko défé ñeël yegg ci corps bi diko laal ak défa ka difat yoy yeb du ci am ñu xamne ni lay démé kokku mom d'accord nañ ci bu baaxa baax amul len luñ ci mëna wax wa yenen tombe yep meun nañ ci waxtaan mais je crois que pour tayji nañ baye guma yam fi parce téléphone bi mu may xaw sonal touti ñu mëna wuyu ci téléphone bi après bu ko défé bu suba ñu mëna waxtaan ci yenen tombe bi bu sobe yalla jërëjëf.